mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñoo ngi fii ci Touba Athie yéen ñi nga xam ne yéen a ngi topp seen télévision bu mag bi di As-Samadiyya TV ñoo ngi fii ci Touba Athie ci bés bi nga xam ni waa kër Serigne Thierno Bousso moom soxna Daara Bousso woote nañu ko ci njiital xalifa bi Serigne Fallilou Bousso moom Serigne Thierno Bousso ak ànd koog mbooleem njabootuk Serigne Thierno gi yëpp ak taalibe yëpp bés bi nag di màggal gi nga xam ni Serigne Thierno Bousso moom soxna Daara Bousso daana ko amal fii ci Touba Athie daan ci fàttaliku mbokkam ma xaritam ba Cheikh Mouhamadul Fadilou bi nga xam ne suñu borom dogal na nag moom jëmm ju tedd jooju mu fekk ji ko ca àjjana njaboot gi boole di fàttaliku Cheikh Mouhamadul Fadilou ak xaritam bi di Serigne Thierno Bousso moom soxna Daara Bousso loolu yi mooy di moom la ñuy woowee màggalu Touba Athie ren nag ñu nekk fii ci barab bi nga xam ni mooy waañ wi nga xam ni li nga xam ni mooy fédération tout tànk yi ngir ngi neew ak Athie mooy ndawi Serigne Thierno Bousso yi amal nañ ko liggéey bi nga xam ne amal nañ ko fii ci waañ wi moo waral ñu taxaw tey ak kenn ci jëwrin yi di oustaz Serigne Fallou Seck mu fas yéene rotal ay kàddu jëmale ko ci bis bu tedd bi nga xam ne si ni moom la ñuy amal fii ci Touba Athie kon Serigne Fallou ñu jox la nga nuyoo. aousu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Touba. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi noo ngi leen di nuyu baax te di leen ziara di jiite ci nuyoo beeg ziar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké di ko ñaan mu yàgg fa loolu te wér di nuyu baax Serigne Fallou Bousso mi nga xam ne mooy xalifa suñu Thierno Bousso di ko ñaan mu yàgg fa loolu te wér ak mboolem mbokki taalibe yëpp rek ak mboolem ñi ñuy seetaan ñëpp ci As-Samadiyya TV ak fu mën di nekk. tey jii noo ngi fii ci Touba Athie ngir fas yéene dundal màggaluk Serigne Thierno Bousso gi nga xam ne moom la daan defal Serigne Fallou Mbacké bi mu fi bàyyi ko ba ca ñeent fukki guddi ya ren di 58e édition ñu di ci fàttaliku Serigne Fallou Mbacké waaye di ci fàttaliku wàll tamit Serigne Thierno Bousso mi nga xam ne moom moo taxawaloon màggal gi fii. noo ngi fii nag ci waañu fédération ndawi Serigne Fallou Bousso mooy tout tànk yi nga xam ne muy fédération bi nga xam ne moo lëkkale daayira tout tànk yi muy daayira Tasawur Sixaar bu Touba Athie ak daayira Ahbabou Sakhadim bu ngeen gi neew ci jëwriñu Serigne Ahmadou Ndiaye dafay nekkul nag am gànt moo tax ñu yëkkati ko ay kàddu daayira bi nag li ñu fay def nag mooy dañuy daje fii ngir def fi ay bernde togg fi ay xéewal yoo xam ne mboolem tout tànk yi nekk ci daayira bi ñëpp rek ak ñi nekk ci dëkk bi bu xéewlu jotee fii la ñuy xéewloo nga xam ne fii la ñuy dañ fiy togg añ di fi togg reer am addiye ju am solo nag joo xam si tamit daayira bi da nga koy waajal bu ñu demee ba takkusaani suuf ñi dem jébbal ko sëriñ bi loolu mooy li nga xam ne mooy liggéeyu fédération ndawi Serigne Fallou Bousso di daayira bu am solo nag boo xam ne ñoom seen addiye duñ yem rek ci dajale ay koppar rek joxe ko waaye bokk na ci seen yi nga xam ne moom la ñu waajal bis bi ci ay addiye mooy ay limi alxuraan ay kaamil ak ay limi xasida ren jii jàng nañ lu toll ci ñeent fukki kaamil ak juróom jàng nañ tamit ay limi xasida yu bëree bëri yoo xam ne si daanaka kenn mënut a xam lim bi loolu lépp di liggéey boo xam ne si taxawaayu jëwriñ Serigne Ahmadou Ndiaye la ak mboolem waa fédération bépp rek kon daal ci gàttal daal loolu mooy li nga xam ne mooy liggéey fédération ndawi Serigne Fallou Bousso fédération ndawi Serigne Fallou Bousso ñooy ñaanal Serigne Fallou Bousso mu yàgg fi lool te wér ci barkeb Serigne Touba barkeb Serigne Thierno Bousso walik sifat laylal hawal bahima bi xurmatil mahbubi Ibrahima amin barke borom Touba. jërëjëf Serigne Fallou Seck jëwriñ ñu ngi lay sant bu baax ci kàddu yi nga xam ne yëkkati nga ko jëmale ko ci ndaw yi nga xam ne ñooy ndawi Serigne Fallou Bousso fii seen liggéey ak seen taxawaay fii ci màggalu ko Touba Athie ñu sant leen gërëm leen mbokk yi leen wax ngeen topp seen télévision bu mag bii di As-Samadiyya TV ñu fas yéene leen andi lépp loo xam ne si ni xew na ci bis bii di màggalu Serigne Thierno Bousso fii ci Touba Athie édition 2025. jërë ngeen jëf mbokk yi yéen ñi ñuy topp ci seenu télévision bu mag bii di As-Samadiyya TV ni ñu leen ko waxee woon ñoo ngi fii ci grand magal de Touba Athie Serigne Thierno Bousso ngir bés bi nga xam ne si ni dinañ ko màggal fii ci Touba Athie tey nag ñu ñëw fii ci waañ wi nga xam ni moo di kër Matar Diaw daayira yi nga xam ne si ni ñoo fi féete ràññee nañ fi daayira Touba ak daayira Darou Mokhti ak yeneen daayira yi nga xam ne ñoo nekk fii ci gox bii di Touba Athie ñu seq liggéey bu am solo ndax dafa bokk ci waañ yi nga xam ne ñoo gën a mag
ñu ngi nii nag jàkkaarloo ak Seydina Aliou muy jëwrinu waañ wi ñu fas yéene jox mu rotal ay kàddu jëmale ko ci bis bi kon sëñ Aliou ginnaaw bañ la joxee nga nuyoo ñu bëggoon a xam dayoo liggéey bi fi mu toll nii fan ngeen ci tollagun. asalaamaaleykum wa rahmatullah jawrin Diop ñu ngi lay nuyu bu baax di leen ziare di leen balu àq te di leen bal àq di ñaan ci buur yàlla yàlla na yàlla boole jéggal yàlla defal ñu suñu màggal yu kowe yéen ñi nga xam ne yéenay taxu fii yàlla may leen kattan bu baax dimbale leen bu baax barke liggéey bu baax ci darajey Serigne Thierno ci darajey Serigne Fallou Bousso mi ñu koy defal waaye di delloo sant yàlla rek wàññi boo ko seetee diir ñi koy def léegi at yi bëri na lool waaye ak yokkute rek lañ ci gis ndax fu mu toll nii yaakaar naa ne ñu ngi ci juróomi waañ bi ci gën a ndaw li muy togg mooy juróom benn mbana wala juróom ñetti mbana waañ bii rek ni nga koy gis nii ñu ngi ci 12 mbana te añ bi la reer bi ñëwagut kon macha allah kon yokkute am na bii bu ndaw lañ ko tudde woon waaye léegi mooy bu mag bi kon dañuy sant yàlla Serigne Fallou nag lépp lu ko waaye defal rek des na ndax ñun de ay taalibe rek lañ waaye dañoo war a sant yàlla te di ko sagoo te di ko ñaanal nañuy ñaanal Serigne Fallou bu baax wax dëgg yàlla gis nañ ak yokkute bu baax nag di sant daayira yi ni nga ko waxee xaadir am na fi tiijaan am na fi wallaahi laayeen am na fi suñu mbokki tiijaan yi yëpp a ngi fi ñoom ñëpp gis nga leen ne ñoo sol seen maillot yee jàpp ci liggéey bi muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw kenn tànqamluwul ndax Serigne Fallou ni mu mel ci gox bi ñun dañ koy sagoo te di ko tiitaroo te di ko ñaanal yàlla yàggal ko suñu kanam lool yàgg fi ak ñun lool yéen di leen ñaanal seen télé bii nim ñi sagalee yàlla na leen yàlla sagalee noonu si daraja Muhammad ci barke Xaadimu Rasul ci barke Seexul Fadlu Bousso mi ñu yaakaar suñu tey ak ëllëg ñu ngi nuyu mbooloo mi bu baax di la ñaanal bu baax nag waaw. jërëjëf kon si Aliou ñu bëggoon a xam jëmmi màggal gi maanaam ñaata waañ ñoo ko composé ñaata waañ ñoo nekk ci organisation bi di comité d'organisation màggal gi. waaw wax nga dëgg ndax waañ yi moom macha allah ni ma la ko waxee rek at mu ñëw day gën a yokk ndax ni daayira yi di yokkoo noonu la waañ yi di yokkee ndax tey jii ñun ñi ngi woon ci ay ñaari waañ ñetti waañ tey dem nañ ci ba ci juróomi waañ ba ci juróom benn waañ te waañ bu ci gën a ndaw rek li muy togg ëpp na juróom ñaari mbana wala juróom ñett kon loolu ak yokkute la wax dëgg fa yàlla ñu ngi ciy gis suñ bopp bu baax te xam ne fédération bi tim ñu ngi leen di delloo ñaanal ndax màggal gi bu yegsoo fii gannaaw yàlla ak yonent bi ak fédération bi la wax dëgg yàlla lépp lu jafe woon yomb na tey lépp lu kale woon gaaw na tey ngir yàlla muy communication muy lépp wàllu finance macha allah wax dëgg yàlla daal ak yokkute rek lañ ciy gis. sëñ Aliou ba tey bëggoon nañoo xam jëmmi liggéey bi maanaam tey ban waxtu ngeen taal li nga xam ne si ni mooy xéewali ban waxtu ngeen commencé liggéey bi ndax mel na ni ma gisee dafa mel ni da ngeen bëgg a teel a joxe li nga xam ne mooy xéewali. waaw xam nga ni nga ko gisee bés bi tey daanaka àjjuma la moo tax daanaka ñun bu ñu xëyee rek am na ñoo xam ne ba léegi jaaruñ ci lal ngir yàlla ak bés bii biig la ñu toog programme lépp lu ñu war a xëy taal. am na ñoo xam ne nii 6 heures de matin wala 7 heures ñi ngi ci nag yi di programmer rek pour lenn bañ a tardé fu mu toll nii boo ko xoolee nii heure bi jot nii daanaka fu mu toll nii defar nañ lépp ba fu mu toll nii daanaka sóor rek defar mu baax ñi yekk moo ci des ndax bés bi tey àjjuma la moo tax ñu bëgg bu nit ñi julli jee ba ñëw rek ñi teel a añ bañ reer yu guddee su ko defee ñu mën a jublu ci cérémonie bi. waa kay jërëjëf sëñ Aliou kon mbokk yi lii moo doonoon kàddu yi nga xam ni doon nañ leen ko taataanal fii ci waañu kër Makhtar Diaw ci seen màggal Touba Actu édition 2025 yu jàkkaarloo woon ak Seydina Aliou mi nga xam ne mooy jëriñu waañ wi dégg ngeen ko noonu mu ko leeralee ci biir wax ji ñu sant ko gërëm ko bu baax a baax moom Seydina Aliou di sant mboolem ñi nga xam ne si ni ñoo nekk fii ci waañu kër Makhtar Diaw yëpp ànd leen ak sunu télévision As-Samadiyya TV ci kàddu gi Baye Saliou Diop ci xarala gi Serigne Khadim ñoo ngi leen di sant bu baax leen gërëm ci kanam incha allah.